alhamdulillah may sant yàlla jëlee ci rasul xayri xalqillah yaay gën ji mindeef Mamadu Rasul Ahmad asamaan Muhammad ci suuf Lamin ci Quraysh Rasul ci yàlla yàlla la jagleel Muhammadu Rasul ci weeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy dëgmal tey ñu dalal koo xam ne dafa bind téere bi ci Yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy Muhammad ngeen ji mbindeef taarix ak xadis ki bind téere bi moom laa invité tey ci émission daayira bi di Seydina Ali Bari Seydina Ali ñu bàyyi la nga nuyoog ñi seetaan ñu dugg ak yow ci waxtaan wi incha allah ci téere bi. macha allah. aoudu billahi samil alim min ashaytan arrajim wa bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu wa sallam ala sayidina wa maulana wa habibina abil qasim muhammad wa ala ahli baytihi tayyibina tahirin wa ashaabil kiram ridwanullahi alayhim ajmain wa baad. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi sant suñu borom bu baax di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam di nuyu yaa oustaz Makhtar Sarr di borom xam-xam di am mbégte bu baax ci jàkkaarloo ak yow bokk ak yow jotaay bi nu mel ndax koo xam ne da nga doon toog sa kër di ko seetaan mu lay dolli yaakaar naa boo demee ba ñëw toog ak moom mubasharatan jàkkaarloo ak moom ndollan li war na mun a gën a yokk. ginnaaw loolu it ñu ngi nuyu mboolem waa Seneweb di leen jaajëfal ci taxawaay yu am solo yi di nuyu it mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan di ñaan suñu borom jubal suñu làmmiñ ba lépp luñ fa rek mu dëppoo ak li nga xam ne mooy sawaab di ñaan jàmm réew mi comme ni nga ko waxee ndax jàmm ci la lépp xaj di ñaan suñu borom dàkkal ñu fitna soril ñu ko ni ko Yonent bi doon ñaanee jamono yi mu nekkee ca Medina ndax xam ne ni jàmm mooy tax ñu mën a def li nu mel def émission jàngale ji nekk ci marché yi di commerce loolu jàmm mooy tax loolu yëpp mën a am comme kàddu yi nga xam ne moom nga def muqaddima ubbeeku dëgg yàlla lu am solo la di nuyu mboolem ni ñuy seetaan di wax ni asalaamaaleykum kàddu gaa ngi noonu. waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf Seydina Ali mu mel ne téere bi ñu téye nii mi ngi toll ci 260 pages nga bind ko ci sang bi di Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi dëgmal weeru sang bi julli ñëpp di ko fuglu ak xol bu féex ngir Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nu defal lu bàyyi mënul ci nun yaay mënu ko ci nun kenn mënu ko ci nun bu ñuy seeni weeram nga bind téere ci moom tuddee ko ngën ñi mbindeef kay turu téere bi dëgg-dëgg mooy borom téere bi turu téere bi waaw mooy ngën ji mbindeef ngën gi mu gën li yàlla bind jiitu na ñëwam ci kaw suuf tànneef la di doomu tànneef Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu bëggoon a xam laataa ñuy dugg ci téere bi kan mooy ki bind téere bi muy Seydina Ali mi toog lan nga nuy wax donte yaa ngi koy leeral fii nii waaye ñu bari mënuñoo jot ci téere bi fi mu toll pour xam li nga bind buñ bëggoon a xam ki bind téere bi laataa ñu ñëw ci li la yóbbee nga bind téere bi ak téere bi mooy kan loo nuy wax. macha allah tey Seydina Ali Bari ab ndongo la di jàmm bu xeebu lool ganee jamono Ndakaaru ci ñaari waajur yu tedd lool comme niñ ko waxee ci kii bi ci biographie bi cosaanam di Fuuta Tooro région Matam yaakaar naa ñëpp xam nañ ko bokk ci askan wi ñuy wax ay Haalpulaar wala bokk ay Pël yàlla àtte it bañ tollee ci juróom-ñaari at comme niñ koy defalee gone yëpp rawatina doomu jullit suñu waajur jël ñu yóbbu ñu ca daara ja ngir ñu jàngi téereem bi ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na waajur wu ne ñett yi war na ko ci doomam mu defal ko nga xam ne Yonent bi mu ndeysaan mu ngi ko doon wax Abu Rafi ne ko waajur wu ne war na ci moom mu jël ab doomam ginnaaw ba mu ko tuddee tur wu rafet bu waxtu jàng jotee mu jàngal ko téereb suñu borom bi la ca topp it mooy mu jàngal ko métier nga xam ne jamono jooju mun nañ ne bokk na ci li gënoon ràññee ko mooy fexe ba tàggat ko mu nekk ak jàmbaar ci mun a féey mun a sànni xeej ndax jamono jooju waxambaane dañ leen doon soxla ci yooyu ba tax na it jaar-jaar yooyu nga xam ne waajur wu ne war na ci jaarale ak tout tànkam suñu waajur bañ juddoo ba am juróom-ñaari at noonu la ñu yóbbee ci daara ji di nuyu sama oustaz mi nga xam ne moo may jàngal di Cheikh Tahir Sall ibnu Mouhamad Sall nga xam ne ci daaraam fa laa jàngee alquran ba wàcc mokkal
foofu it laa jàngee mbooleem fànni xam-xam rawatina fiqh ak xadiis ak li nga xam ne mooy taarix yokk it ci yeneen fànn xam-xam yi nga xam ne jàngkat bu ne dina ko soxla lu jëm ci wàllum lugaat naxu wax dëgg yàlla damay faral di wax ni balaa ñoo dem di gane si kenn di yokk suñu àllee foofu daanaka fekk na mu ubbil ñu ay buntu xam-xam yu baree bëri ba tax bu ñu mënee jàng ci internet wala mën a jàng ci ñeneen njàng mi gaaw yomb ci loxoom yooyu la jaaree moom Cheikh Tahir Sall ndax teel nañu bëgg loo xam-xam damay faral di wax ni balaa maa wàccee laa commencé jàng xam-xam jàng fiqhu Malik di ko dalee ci Lahdari ba ci asmaa yi muqaddimatul izziya ba ci risala waaye it jàngaat tamit fiqhul hadis li ci mel ni ay fiqhu sunna bulughul maram descente dama ciy faral di nettali daan nañu romb benn paa bu ñu gàddoo suñ bulughul maram di jàngi mu wooñu ni téere yi dafa am koo leen ko yóbbul ñu ne ko déedéet ñun ñoo koy jàng mu ne yéen a koy jàng ñu ne ko waaw mu ne est-ce que jàngal ñu tamit mustalahul hadis daanaka ci lañu mun nañ ne ci lañ taxassus sax nag jàngal ñu ci ay Bayquni ak Nuxbatul Fikar jàngal ñu tamit lu bare ci wàllum làkk ak naxu kon mën naa ne wax dëgg yàlla suñu jaar-jaar ci wàllum njàng lépp ci moom la kii ginnaaw ga it yóbbu nañ ci Cheikh Zakaria Cissé moo ñu tafsiral Quran ñu doon ànd ak moom foofu tamit lañ tafsiree daanaka genn wàllu kaamil bi la ca des it ñu eggali ko ci suñuy ijtihaadaat kon Cheikh Tahir ñu ngi koy nuyu di ñaan suñu borom sàmm ko wattu ko macha allah ginnaaw loolu it jot naa jàng métier ba am ci place menuiserie waaye ginnaaw ga it comme que damaa xaw a xër ci xam-xam ak yooyu dama kaa mujjee bàyyi nekk ci daara yi di jàngale ak yooyu ba yàlla dogal fii may wax ak yow maa ngi ci daara ji tuddi institut islamique Ikara jiite fa lu jëm ci njàngum alquran bi mudir bi di Alaaji Jibi Sey foofu lañ nekk fa laa bàyyee ko sax ñëw fii lii la yàlla dogalagum ci sunu dund macha allah kon daal jëmu ci xeebu ji mooy Seydina Alioune Bari am na solo kon laata bindkat bi jàngkat bi la njëkk a doon waaw jàngkat bi te wax nga ko ci sa biographie fi nga jaar Cheikh Tahirou Sall macha allah marqué wu ci lool ci biir sëriñ yi nga xam ne jaar nga ci ñoom ak ñi nga xam ne dolleekoo nga ci ñoom ñëpp yal na yàlla fay leen yiw ndax téere bi mooy sa téere bu njëkk waaw téere bu dee téere bi nga xam ne tab nañ ko mool ko bii moo ci suñu téere bu njëkk am na yuñ moolut waaw am na yu ñuy bind yoo xam ne mooluñ ko ñu ngi ci suñu machine am na yoo xam ne ñu ngi ci mbind mi noppeegut téere bi nag mooy téere bi nga xam ne mooy suñu taw ci téere yi te it nag amoon nañ xemmemteefu bind ci leneen ndax ñu ngi doon def benn muqaarana boo xam ne bayna ahlu sunna wa shia la loolu lañ doon bind mais loolu ci arab lañ ko daan bind daanaka ci arab laa tàmbalee di bind su ma daan publier tamit ci arab laa daan publier waaye dama dem ba seetlu ni xëy na samay ami ak ñi may suivre ñu ci ëpp arab bi may bind duñ ko comprendre loolu nag tax loolu jamonoy 2015 la jàpp 2014 2016 ak yooyu ma xamante ak ki ñuy wax Alaaji Jibi Sey ma gaaral ko li nga xam ne moom laa doon bind muqaarana boobu ma doon def ci bayna ahlu sunna wa shia gaaral ko it benn téere bi ma doon bind ak tasawuf fi kitaabi rabbil arbab wa sunnati xayril abraar boobu tamit ci tasawuf laa doon leeral ak yi nga xam ne boole nañ ko ci bokk ci ak ñi nga xam ne it ñu ngi cay génne ya nga xam ne ca la bokk moo ko gaaralee yooyu mu ne ma am na solo lool waaye nag est-ce que nga defoon ko ci wolof nga xam ne arab bi daanaka ñu ko jekku ci réew mi taxu koo bëri boo ko defee ci wolof dina accessible ci ñu bëree ci la ma soññ ci wolofal bi ci laa commencé nag di gëstu daanaka mun naa ne mooy sama sëriñ ci wàllum wolofal ma bàyyi arrêté loolu mu ne ma boo bindoon ci biographie yenent bi ndax sénégalais yi bëgg nañ yenent bi waaye xam bi dëgg des na ci laa ko ne loolu de wax dëgg yàlla ab xalaat la moom it muy bindkat di gëstukat Alaaji Jibi Sey ndax bind na ay téere yu bëri li ci mel ni Masaalikul Jinaan firi na juróomi téere sëñ bi bind na jàngal sa diine ci làkku wolof moom muy bindkat bu ko defee ma nit ma daal di sóobu ci manhaj boobu daal di jël uslub boobu ci laa tàmbali nag di bind ci siira Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw mbind mi nag xaw a yàgg lool ndax tamit daan nañ gis ñiy bind ci Yonent bi waaye xam nga bind ci Yonent bi dafa léeg-léeg day am ay différence maanaam ku nekk da ngay xool li la gën a intéressé ci Yonent bi wala li nga xam ne jàpp nga ni moo gën a intéressant ci dundam nga bind ko am na ñoo xam ne dañuy bind ci xasaa'isun nabi yi nga xam ne moom la Yonent bi jagoo am ñoo xam ne dañuy bind ci shamaa'ilu nabi ci ay jikkoom am na ñoo xam ne dañuy bind ci buyuutu azwaaju nabi ci Yonent bi mu daan jëflante ak ay soxnaam am na ñoo xam ne dañuy bind ci gazawaati xare yi ma ne nag pourquoi pas ma dajale yooyu yëpp def ko ci benn téere bind ko ci wolof donte dina xaw a métti dina yàgg waaye su boobaa li ngay soxla ci téere bi di ko soxla ci bee dinaa fexe ba dajale ko ci benn téere loolu nag moo ma motivé ma commencé nag soobu ci mbindum siira Yonent bi
ma tàmbali ko di bind bi nag xawoon na metti ndax ku ne xam ne ni bind moom dafa laaj ay coono. bind bi kañ nga ko tàmbalee bind ak ñaata temps la durée ak bind bi ndax da nga daan bind léeg-léeg arrêté na ci leneen wala bi nga ko tàmbalee rek da nga concentré wu ba muy yegg. waaw bind bi xam nga dama nekk ci daara di jàngale tàmbali naa ko depuis ci mois de ci année atum 2020 laa ko tàmbali ba ma ko tàmbalee ci 2020 ma dem ba ci biir daara ji ndongo yi xaw a yokk ak yooyu nga xam ne ni ma doon amee temps ci bëccëg bi ameetuma ko temps ma tàmbali di bind guddi gi ak yenn saa yi samedi ak dimanche yi nga xam ne ay weekend lay doon nga xam ne daara ji ma dëkk par weekend damay faral di ñibbi ca comico gi nga xam ne fa laa dëkk yëmbal yenn saa yi nag ma tëbal ay weekend toog xam naa loolu maa ngi nuy soxna si di ko ci jéggal daan naa tëbal lu bari bari ngir mën a concentré ci mbind bi ci noonu daal laa nekk di bind bind bi ba muy noppi fekk na ñetti at yi mat daanaka mën nañ ne noppi na ci 2023 bi ba ñuy dugg ci 2023 bi ci la noppi xam boo bindee nag xam nga doo bind rek publier foog nga gaaral ko ay borom xam-xam yow sa bopp foog nga toppaat ko ma tàmbali foofu ci oustaz yi nga xam ne ñoo ca daara ja bu ci mel ni oustaz Gallo ñu tàmbali ci toppaat téere bi ak alaaji Jibi Sey moom mu ñuy saytul wolof beeg yooyu ñun ñuy saytu teg masaadir yi di toppaat bañ pare it ñu gaaral ko ay dakaatira ay docteurs yoo xam ne spécialisé woon nañ nga xam ne ay muarrix lañ ay muarrixoon lañ ci wàllum taarix maanaam ay dañoo spécialisé ci siira yeneen bi bañ leen ko gaaralee mooy ñetti téere yi njëkk a mool yóbbul ko nga xam ne yenn saa yi da nga fay def ñaari fan ñu toppaat ko affaire yooyu ba ñu saytu lépp liñ ca war a defaraat ñu defaraat ko lañ ca war a soppi ñu soppi ko ci 2024 ci mois de mars le 3 mars bi nag ci lañ ko publier def cérémonie de dédicace bi ca benn baraak centre Galle na ndiral wax dëgg yàlla mu nekkoon lu yaatu lool am na sax ay télé yi fa jot a ñëw ñu daal di jàllale message boobu noonu waaw kon mbind mi daal ñeenti at la diire yàgg lool waaye nag xët yee bëri ba pare ñu bind ci xawliyaat ba ma lay wax sànq nit ñi nañuy bindee dafa wuute waaye xawliyaat boo xoolee mooy topp dund yeneen bi at par at lu ci xew noonu la ñu bindee topp yeneen bi laataa muy gën a jamono tàmbalee ko ci maam Abdul Muttalib daal di wéy lim ay quelques maamam ñëw ci ni mu gënee jamono ci wéy juróom Abdallah ak Amina digganteem ak suñu yaay Xadisa laataa muy nekk nubuwa gi di wàcc ci moom ba ni mu wàccee ci moom nam nekkee woon ca Màkka ba ni mu jógee Màkka dem Medina ba ni mu delloo ila rafiqil aala loolu lañ dëxante bi téere bi moo tax mu bëri bunt yi muy toll ci 78 bunt juróom-ñaar fukki bunt yi tegal juróom-ñett xët yi toll ci 260 pages macha allah waaw mu ngi noonu am na solo maa ngi doon xool ni fahras bi mooy li tënk li ci biir téere bi waaye nee nga bëri na bindkat yuy bind yoo xam ne da ku nekk dafa am looy tànn ci yenent bi ndax yenent bee toll noonu mais yow mel na ne da nga jël lu bëri globale ko lu nekk lu global ci dund yenent bi sallallahu alayhi wa sallam lan nga nu mën a indil ci loolu ci lenn ci loo xam ne mi ngi ci téere bi loo xam ne ni bind nga ko ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw liñ ci bind moom daanaka xaw na bëri bokk na li ma ci gën a marqué mooy ni yenent bi daan jëflante ak ñi nga xam ne sax bokkuñu ak moom diine bokkuñu pas-pas ginnaaw gi ak ni mu doon jëflante ak ñi nga xam ne bokkuñu ak ñoom diine waaye dañoo amee maanaam cirub naafiq nga xam ne ñaar ñi souvent dund ak ñoom day faral di jafe waaye yenent bi suñu borom def na ko mu nekk nit ku équilibre nga xam ne ni mu ko waxee tawassut maanaam diggu doomu moo gën ci mbir mu mën a doon nga xam ne ba buy dund ak yow boo ko lorul du la lor te it nag njëriñ la gu ànd ak njëriñ la boo xam ne àndut ak lor moo tax lañ ca indi bëri na mun naa ne su ma naree lim li ma ci marqué dina xaw a tax lool waaye fexe nañ ba yooyu yëpp ñu indi ko nga xam ne tey jullit bi bu koy liir ndax damay faral di wax ni histoire dafa mel ni booy seetaan film bu am solo tey booy seetaan film bu am solo boo xoolee kay leader ci film bi wala nekk ci acteur na muy mel yow boo koy seetaan da ngay bëgg a mel ni kooku ñu fexe ba téere bi ñu defee ko noonu da ngay gis jëmmi yenent bi gis ki nga xam ne moo nekkoon général di jiite guerre bi waaye gis ki nga xam ne moo nekkoon imam di doxal imam ba gi ci noo xam ne wax dëgg yàlla foo ko natt ci mat ak njub rek weesu na ko waaye tamit da ngay gis borom kër boo xam ne ku mat lam doon la waaye tamit da ngay gis dëkkandoo boo xam ne na mu doon dundee ak ay dëkkandoom mu rafet la waaye tamit da ngay gis koo xam ne it ba tey ca ndawam nuñ ko mën a tuddee ci waxtu tout tànkam nam doon dundee ak ni nga xam ne noonu lañ ko wóoloo woon ak ni nga xam ne noonu lañ ko nawee woon boo nekkee ndaw it boo xoolee ci moom insha allah di nga jub damay faral di wax ni tamit ab jullit war na rus ñu lay laaj kan mooy sa modèle kan mooy sa idole ngay tudd keneen tuddul yeneen bi alayhi salaatu wasalaam ndax moom lañu yàlla royloo wa in tuti'uhu tahtadu maanaam boo leen ko toppee rek jub léegi nag kooku nga xam ne bu ñu ko toppee jub rawatina yàlla sant ñu roy ko
keneen koo roy xanaa ku koy roy ni ma koy faral di waxee tey boo ma laajee ku may roy ma ne la Cheikh Ahmad Bamba wala maam Cheikh Alhaaji Malick Sy laay roy laa xar wa ndax ñooñu yenent bi lañ daan roy waaye war nga rus di tudd keneen koo xam ne roy yenent bi wala day génn yenent bi ndax kooku it ma tudd nii léegi yenent bi la doon roy ba tax na am na si buntu yoo xam ne wax dëgg yàlla ñun ñi ko doon bind sax yokkoo nañ ci te it yokkoo nañ ci wàllum zahir yokkoo nañ ci wàllum baatin ndax damay faral di wax ni ñaari mbir yi boo jàngee di jàngalewaat daanaka sa xam-xam day yokk waaye booy jàng ay téere ba nag wëlbati ko di bind téere sa xam-xam day yokk ndax yenn saa yi damay nekk di bind fi mu ne nii ñu ngi bind benn téere boo xam ne ci xayaatu saxaaba la ci làkk wolof lañ koy bind la vie des compagnons du prophète ñu ngi koy bind waaye yenn saa yi damay soxla mbir yoo xam ne du aajowoo samay xooliwaat masaadir yu mag yi waaye damay dellu ci téere bi nga xam ne moom laa bind donte ne du masdar marja la loolu tamit lu mat a leeral la ndax masdar mooy téere yi nga xam ne ay asaala lañ par exemple bu ñu doon wax ci xadis ñu ne yan ñooy masaadir xadis yi ñu ne Muwatta imam Malik masdar la Sahihul Bukhari masdar la Sahih imam Muslim masdar la waaye nag Riyadu Salihin du masdar marja la Bughyatul kullu muslim du masdar marja la Bulughul Maram du masdar marja la téere bi tamit noonu la mel du masdar marja la ndax la fi nekk daf am feneen fañ ko jëlee léegi nag dellu bi ngay delluwaat ci loolu da nga ciy yëg ak fierté ndeke man bind naa téere boo xam ne man mii sama bopp maa ngi wëlbati ko di ci dellu di ci jëlee ay mbir yoo xam ne dama koy sotti ci téere bii ma soxla ba tax na liñ ci indi rawatina ci xare yi taxawaayu yenent bi ak tamit diqa bi nga xam ne amoon na ko ci côté xam-xam nga xam ne lu ci mel ni xare Badar nga xam ne ba mu laajee ñaari gone Quraysh yi ñu jàppoon waa Màkka ñaata lañ toll bañ ko waxee lim bi mën leen ñii de génnuñu 3 junni par exemple waaye li ñuy loj ci gileem rek la leen li ñuy loj ci gileem par bés la leen laaj ci loolu mu daal di continuer ñu daal di koy wax mu ne ñii de génnuñu junni bokk gis nga loolu dafay wane ak yeewute bokk na li ma ci gën a marqué mooy nekk njiit ba noppi di diisoo ak ñi nga xam ne ñoom nga jiite nga xam ne dafa doon diisoo ak saxaaba yi ne waxul li man maay président rek wala man maay premier ministre wala man maay buur bi rek lu ma neex laay def waaye da doon diisoo ak saxaaba yi ci yu baree bari loolu nag di wane tawaadu gi nga xam ne moom moo ko waxal boppam man tawaada lillahi rafa'ahullah képp koo xam ne toroxlu na ngir yàlla suñ borom dina ko yëkkati nga gis ni dañuy faral di gis ni ñi nga xam ne ñoom ñooy jiite wala ñi nga xam ne ñoom lañ jiital dafa am benn rëy bu ñuy def ci kaw ñañ jiital kon ku roy ci yenent bi ci côté boobu rek doo dugg ci kàmb yi nga xam ne xëy na pour nga génn ci day jafe léegi nga gis noonu la daan diisoowee ak ñi nga xam ne wax dëgg yàlla ñoom la jiite woon bokk na ci it ba tey ñàkk bi mu ñàkk xeeb ñi nga xam ne ñoom la àndaloon rawatina ñi nga xam ne ay néew di doole lañ keroog maa ngi koy wax ci benn waxtaan yi nga xam ne dama koy faral def ci réseaux sociaux yi man leen yenent bi joxoon na yitte am na benn bés bokk na ci benn waay boo xam ne bokk na ci li ko convaincre mu dugg ci diine ji mooy Adi ibnu Xaatam mooy ba mu ñëwee di wax ak yenent bi def ko nee nañ dem ca jàkka ja te nañ dem ca kër ga bañ àndee di jam yenent bi dajak benn màggat bi ne ko yow yenent bi dama laa soxla yenent bi taxaw jox màggat bi yitte déglu ko loolu ñu ngi ko indi ci biir téere bi léegi jox bi mu jox màggat bi yitte déglu ko loolu dafa yéemoon Adi mu ne kii de du buur ndax moom dafa jàppoon yenent bi ab buur la buy naxee rek mu ne kii bu nekkoon buur du jox yitte màggat bii nii ndax buur yi amuñu temps boobu noonu bañ yeggee këram it yenent bi jox ko wisaada bi ne ko toog ci ba noppi moom yenent bi mu toog ci suuf mu ne lii ba tey day wane ni kii du buur ndax bu nekkoon buur jëf ji du ko jëf buur yi dañoo rëy moom mooy toog ci kaw rawatina man mii maay ganam maa ko fekk si mu teg ma ci suuf ay xeetu jëf yoo xam ne daal boobu dafa remarquable dafa marquant trop boo ko xoolee ci dund yenent bi wax dëgg yàlla boo ko ci royee di nga jàll kon balaa ñoo xaabaabal am na solo di fàttali ne ñu ngi dalal Seydina Ali Bari bind téere bi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngeen ji mbindeef taarix ak hadis lu waral turu téere bi bala maa ñëwaat ci téere bi macha allah boo gisee ñu def Muhammad def sallallahu alayhi wa sallam def ngeen ji mbindeef donte ni ngeen ji mbindeef bi sax yenn saa nga gis ci xam nga borom xam-xam moom dañuy faral di bëgg débat nga gis ci ñoo xam ne sax dañu lay naan lii nii amul dalil Muhammad du ngeen ji mbindeef wala nangam sangam mais damay jàpp ni loolu gàtt àlluwel ak ñàkk xam-xam loolu yóbbee leen sax ba ñenn ñi jàpp baatu sayyidina sax duñ ko wax waaye dañ lay naan Muhammad te man jàpp naa ni tey sub sëriñ bu la jàngal man par exemple Cheikh Tahir moo ma jàngal su ma koy woo warmal naa ko warmal gu toll ni du ma ko wax Tahir Sall dama koy naan Cheikh Tahir Sall te pourtant sama sëriñ la rek daf maa jàngal léegi pourquoi pas yenent bi alayhi salaatu wasalaam ñu koy bañal loolu ba ci yow mi koy bañ sax sub sëriñ Cheikh nga koy wooye wala oustaz wala alxaafis wala al allaama cër boobu noonu jàpp naa ni du am na loo xam ne ci doomu aadama dañ lay wax ni am na loo xam ne yaa koy fàggul sa bopp du lu sa waajur di def ci yow du lu sa mag wala sa rakk di def ci yow waaye yow yaay xam ne lii yell na oustaz Makhtar Sarr dama koy suivre di ko déglu xam ne am na xam-xam am na benn niveau bi ci xam-xam war na mun a tax su ma koy woo ma war maal ko ne oustaz bañ koo bañal cër boobu na léegi loolu nag pourquoi pas ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam te yenent bi day jàngale par exemple
comme lu mel ni ci salaatu ala nabi boo gisee damay leeral léegi ci tur bi rek. am na solo. salaatu ala nabi da ngay gis ñoo xam ne dañ lay wax ni booy def salaatu ala nabi jarul nga ci boole Seydina ndax yenent ba muy joxe siixa bi waxul ala Seydina mais loolu tawaadu o yenent bi la. maanaam tey boo ma laaj dama lay naan Alioune Bari mun naa sax din Seydina wala ma ne Seydina Alioune Bari waaye du ma fi nekk naan cheikh wala docteur wala albahis affaire yooyu Alioune Bari déedéet dama lay naan Seydina Alioune Bari man su may wax loolu laay wax mais yow ci sa war ma yaay naan oustaz wala Seydina Alioune Bari wala cheikh Alioune Bari léegi yonent bi tamit buy jàngale noonu lay jàngale dafa nekk naan man seen sang Muhammad déedéet loolu boobaa du wane tawaadu te yonent bi dafay maanaam dafa am mbir yoo xam ne daf koy def ci jàngale la siy jublu yow nag yaa war a dégg fi yonent bi waxee yonent bi du woowee boppam Seydina mais yow yaa war a xam ne kii war nañ ko woowee Seydina beneen bi mooy bokk na ci li gën ci li nit ñi di génnee inna akramakum indallahi atqaakum léegi yonent bi ndax man maa ko gën a ragal yàlla wala yow yaa ko gën a ragal yàlla wala mbokk mi moo ko gën a ragal yàlla yonent bi moo ñu gën a ragal yàlla fuuf du suñu morom ci loolu inna a'lamakum billahi wa atqaakum ana innama jeex na mu ngi noonu innama yaxsha min ibaadihi ulama jeex na léegi nag yàlla suñ borom ne ñuy ragal yàlla dëgg mooy ñi ko xam borom xam-xam léegi man maa ëpp yonent bi xam-xam wala yow yaa ëpp yonent bi xam-xam kon kay ba léegi yonent bi gën nañ ci ragal yàlla gën nañ ci xam-xam léegi nga ñëwaat donte ni xadis boobu sax am na ñu si sikki sàkk ne yonent bi suñu borom dañul yonent bi moo ko waxal boppam suñu borom dañul di ma tànn di ma jaarale ci ay ruxum yu sell ba ni ma wàccee ci Abdallah ak Amina léegi foofu tamit nga xool yonent bi xam nga donte ni xadis bu wérul tey bu dee ci xadis daifa duñ ko utiliser bu dee ci pas-pas lay wax bu dee ci wàllum ibadat lay wax waaye bu dee ci manaqib lay wax mënees na ko utiliser léegi nag foofu yonent bi waxaat loolu léegi foo natt misaan boo teg yonent bi rek mu raw la fa kooku boo ko tuddeewul ku gën noo koy tuddee kenn xamul jeex na kon loolu moo tax ñu tuddee ko ngeen ñu min def dañ koo teg ci misaan yëpp mu faw ko ñu si macha allah tur bi rek moo rëy jeex na mu ngi noonu ñi doon nee naa la tur bi mooy jëmm ji mooy jëmm borom tur bi borom tur bi tamit tuddee gi nga tuddee téere bi ngeen ji mindeef moom la mooy ngeen ji mindeef dafa am loo xam ne nag ay pas-pasu ñu génn lislaam ñoo ko dugal ci lislaam trompé ci ay jullit dafa am benn pas-pasu juif bu gëm ni yenent bi fekk jullit ñi ngi koy teg fi mu nekk nii liñ bëgg ci ñoom duñ ko am yàlla boo gisee mu jox ko lim ko jox bëgg ñu yëkkati ko bu ñuy nodd ñuy tudd turam ca kaw ñu koy wax ca kaw turu Muhammad di jibaale ci biir buñ tuddee turu yàlla moom kenn mënul wàññi ci moom lenn waaye yenent yàlla Muhammad mi nga xam ne moom la wàccee ci kaw suuf ñu gis ko mu def ko mu nekk bachar dafa am fu mu jël maqaamam yéegee ko fa foo xam ne nii fekk maqaama ba foofu ñi ngi ko fay teg ñi ko gëm kenn mënu leen a dévier léegi nag ñoom seen ngëm-ngëm mi ngi yegg ci jéem a désacraliser yenent bi ak yi mu am pour ñu mën a jël julli ñi xëcc leen ñu génn ci moom ndax ki la gëm doone yenent yàlla Muhammad kenn waru ko wooyee sayidna ba moom Muhammad la koy wooye te yenent bi wooyee ko boppam ana sayidu waladi aadam xadis bu wér la wala faxar xadis bi siyaada yi boo ko toppee am na sax ku ci bind téere koo xam ne ci loolu rek lay wax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu doonee sang gis naa ko bind ci téere ci yenent bi comme nii nga ko tuddee sa téere bi nii ni mu gënee lu yàlla bind ba yegg ba ci malaaka yi indi ci ay àddila yu baree bari léegi yow bu fekkee ne yenent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi nay nga ko wooyee comme ni nga wax noonu mën nga wax cheikh mën nga wax docteur mën nga wax sëriñ mën nga wax imam mën nga wax nangam mën nga wax nangam mais yenent yàlla Muhammad sayyidina mënoo ko wooyee Muhammad rek nga koy wooyee yaa ngi tàmbalee am luy génn ci sa xol bi ci yenent bi ci def ko baatu bachar boobu yem ca saa dégg koy xutba mu ne bu ñu yégal yenent bi fu mu tollut ndax dane woon qul innama ana basharun mithlukum yam fa jàll mu ne ko des na de am na suñu genn góor ndeysaan Ahmed Kan am na taalif bu mu taalif ci biir mu ngi naan buur nee na nit laa mithlukum waaye yu xaaja moo koy mujj am moo koy ci am dëgg la yonent Yàlla Muhammad hikmatun baaliga bu nit la comme ñun waaye yu xaaja nag moo tax bokkul ak ñun wallaahi Baay Ñas ne Muhammadun basharun laa kal bashar bal huwa kal yaqutati bayna al xajar akay léegi nag ci kaw loolu noonu mooy indi yu bëree bëri ñu ne la non bul ko gëm ci yeneen moo gën li yàlla bind non loolu nañ ci tey ndax loolu il faut nga am dalil nangam dalil yoo xam ne yow mi ngi sa loxo tegee nga bañ
ci ay xadiis yu wér yu sax bàyyeekoo ci yenent bi alquranul karim boo ko déggoon rek comme li nga wax noonu rek ragal yàlla gi rek wane na yenent bi lu yàlla bind moo ci gën la fadla li arabin ala ajami ba xadiis ba fu mu jeexee illa bi taqwa waa kay kon ngëneel dana am mais ci lan lay amee ci ragal yàlla nga delluwaat ci xadiis bu wér bi ma jàng léegi inna alamakum billahi wa atqaakum ana yenent bi moo ne ki leen gën a ragal yàlla te gën leen koo xam man la afa ala tafdil la léegi kooku nga xam ne nii nee na ki gën ci nit ñi mooy ki gën a ragal yàlla la yanaal allah luhuma wala dimaa walakin yanaaluhu taqwa minkum inna allaha la yanzuru ila qulubikum ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum dëgg la léegi xol boobu nga xam ne ni moo am solo ca yàlla xol boobu la ragal yàlla di installé wu yeneen bi ne maa leen ko gën a def dellu ne ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla ba noppi ne man maa leen gën a ragal yàlla kon moo nu gën ñun ñëpp yàlla amul sàkkul mbindeef bu gën a xam yàlla yenent yàlla muhammad amul ba ci jibril alayhi salaatu wasalaam li yàlla may yenent bi ci doolee xam yàlla jibril jegewu ko xadiisu isra wal mi'raaj firnde la ci wa ma minna illa lahu maqaamun ma'luum boroom xam-xam yi ni mu ko firee leer jibril dem ba yegg foom dana ko su ma jéggatee benn paa leeri lakk ma bu ma jeex mu taxaw kan moo dem yonent bi alayhi salaatu waaw lan moo tax mu mën a dem sallallahu alayhi wa sallam moo gën jibril mën na àgg fu jibril mën ta àgg léegi loolu noonu boo ko xamee kon doo nekk maanaam yow da ngay tuub sax la nga doon xalaat ci sa xol buñ ne la yenent bee gën nga naan est-ce que loolu jullit da ko war a tuub xam ne loolu musiba la buñ tàbbal ci xolu jullit yenent yàlla Muhammad a gën ci lu yàlla bind nga naan non loolu soxla na dalil si sëñ bi loolu cànkuti dëgg la te jullit ba yëgu ko dëgg la te loolu yëpp li koy indi mooy ay dalil xaas yi ñëwut lu ci nekk nga bëgg ko indil musuwaar bi noo indilal musuwaar bi nga fompoon ni dalil te diine ji doxewul noonu dafa am loo xam ne man araadallahu bi xayran yufaqihu fi diin am loo xam ne fiqhu fi diin rek moo la ciy dimbali da ngay jël texte yi mën a comprendre texte yi rek pour jàll wax naa ko ci sama waxtaan mu mujj ci daayira bi ci aaxiru zaman bi yenent bi ndax déggoon na langue yëpp xam nga gars yi discuté nañ ci ñu bari ne non yenent bi déggul langue yëpp loolu taxoon saxaaba sàngam waxoon ko mu dem jàngi langue sàngam waaw saxaaba bi la waxoon mu jàngi waaye moom ndax moo jàngi woon benn ñaareel bi yenent bi bu dee déggul langue yëpp ndax da nga ci soxla benn dalil buy wane ne déggoon na langue yëpp léegi nañ jël aaya bi teg wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas yonent yàlla Muhammad mii Seydina Ali bari bind téere bii ci moom la yàlla ne yow laa yónni ci ñëpp yenent du am ginnaawam di moom la yàlla yónni ci ñëpp xaatimin nabiyyiin wa imaamil mursaliin jamonoom wolof yi amoon nañu wala séeréer yi saraxule yi joolaa yi ci ñëpp lañ ko yónni ci ñooñ ñëpp lañ ko yónni léegi man benn séeréer dafa ñëw bëgg a tuub mais saxaaba yi kenn déggu fa séeréer pour war a tarjamaal yenent bi ci njàngaleem bu amee ko dégg benn langue kooku lay wax loo waaye kii dafa ñëw nag fii ñi fi nekk ñëpp kenn déggu langue te dafa bëgg a dugg ci lislaam te yàlla ci moom la ko yónni léegi luy xew foofu nga war a xam ne bu déggutoon langue yëpp yàlla da ko yónni ci ñëpp dëgg la te nekk yenent goxam lu ma la fay yokkal rek mooy le fait que ñu ko doon laaj ci axbaar al maadiya yi nga xam ne weesu na lu yàgg fekkewu ko mu cay wax maanaam yàlla di ko wax yu muy mën a wax loolu di ko leeral yàlla mën na ko wax yu lu raw loolu mu dégg la ak loolu wa maa zaalika alallaahi bi aziz loolu nit ñee ko réer a yenent bi la rek xam nga def intellectuel dafay surtout sama benn ustad naan mu fakkir yi ñoo yàq diine ku jóg rek ne mu fakkir laa di indi ay salbiyaat di indi ay kenn xamul ne ay talbisaat di ko def ci diine ñooñu ñoo yàq diine ci waaye diine lu leer la te it nag xel am na ci solo waaye kenn du jiital xel yi ci nusuus yi da ci am loo xam ne ci diine du soppeeku waaw àdduna ak jamono du dox ba mu soppeeku waaw kon nag yenent bi yooyu jàpp naa ne ku koy sikki sàkk sax yenent bi mën a xam ay mbir yu baree bari ñaata question lañ ko doon laaj yoo xam ne ñam maasaloon jamono yëpp xamuñ ko bal sax ay question piège la doon bu ñu amee lañ ci xamit tàmbali waaye ba lay doon waaye jeexintal bu duñ ko xam yenent bi suñu borom di ko yankewal muy leeral loolu kon kooku suñu borom déggloo ko làkk yëpp bal jinne yi est-ce que c'est obligatoire wala c'est valable jinne yëpp arabe rek lañ doon wax
te yonent bi daan na communiquer ak ñoom. bien sûr. seytaan bu ko daan feeñu di ñëw ci moom muy jëflante wala di wax ak moom est-ce que arabe kese la doon wax ban preuve nga ma ci indil. kon jàpp naa ne loolu xëy na. nee mooy fiqhu ci diin rek moo ma dugaloon ci loolu boo déggee wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin wala illaa kaafatan linnaas boo ko déggee rek. nga am fiq maanaam aaya bi nga jël ko càmbar ko maanaa yi am yépp nga jël ko teg ko ci taabal ji. da ngay xam ne yonent bi mënul ñàkk dégg làng yi. mënul nekk. jinne yi ñi gëstu sa dañoo wax nañ ne dañu yor seen langue bopp bokkul ak nit ñi bi ñuy wax nii. mu ngi noonu. moom mu mën a dégg langue yooyu noonu la. yooyu kon defe naa yàlla musal ñu rek ci pas-pas yu mel noonu la ñuy wax waaye yeneen bi moom. man de moom a gën. gën sama ndey gën sama baay gën samay sëriñ gën lu ma am gën ku ma am. waaw moo tax tur wi rek bi ma njëkkee gis tur wi rek moo ma daaneel ngën ji mbindéef. waaw lii moom defe naa jullit du ci werante. dëgg la léegi nga ne taarix ak xadis. lu waral taarix ak xadis. jërëjëf macha allah xam nga dañuy faral di wax ni siira taarix moo ko gën a yaatu. ndax siira souvent siira zaatiya bu ñu lay laaj sax sa CV loolu lañ lay wax. taarix nag dafa ëmb lu baree bari donte ni am na ñoo xam ne dañuy tàkkale ne la siira mooy luy wax ci yeneen beeg yooyu bu ñu ko waxee ci diine bu ñu waxee taarix nag mooy loo xam ne ëmb wax na ci yeneen wax na ci saxaaba yi wax na sax ci as-salafu saalih ak yooyu. comme que nag ci biir téere bi dinañ ci laal loo xam ne ci saxaaba yi la dinañ ci laal loo xam ne ci axbaar ak ruxbaan yi nga xam ne sax dugguñu woon ci diine la moo tax ñu ne kon nañ indi taarix ngeen ji mbindeef taarix ak xadis ndax taarix su boobaa boo liiree téere ba àgg ci page yoo xam ne wala xët yoo xam ne xëy na mën nga ko liir ba mu jeex te doo ci gis tur yenente bi donte ne nag dina am alaaka dina am relation ak dund yenente bi nga xam ne kat kon partie bi taarix la ci biir téere bi waaye lépp nag ci yenente bi la ak ni mu doon dundee ndax yónni na ay saxaaba daan na jëflante ay saxaaba yi daan nañ jëflante seen biir waaye lépp nag day delluwaat ci yenente bi moo tax comme que yooyu day ñëw ci biir téere bi moo tax ñu utiliser baatu taarix waaye boo xoolee ci biir téere bi li ñu lay bindal mooy ngeen ji mbindeef siira ak xadis pour rek mu bañ a manqué kuy wër siira di nga ko gis ci biir xët yi waaye kuy wër taarix tamit di nga ko gis ci biti xët yi te siira ñëw na ci taarix ñëw na ci. macha allah taarix nag moo gën a yaatu siira souvent luy tënku lay doon waaye taarix mooy gën a yaatu. ginnaaw loolu it ñu yokk ci xam naa ci question bi. ñu yóbbaale ko rek xadis. boo gisee ñu yokk ci xadis mooy dañoo ne ginnaaw bu ñu jàngalee yeneen bi ak ni mu daan dundee ak dund gi gànjaru gi nga xam ne gànjaru na ko nañ ci yokk ay waxam. loolu it ñu seggoon ci wax yi 313 xadis waaye dañoo gis ni siira bi rek jëloon na 250 pages léegi xadis yi nag ñu daal di koy wàññi ba mu des 50 xadis 50 xadis yooyu moom lañu indi xadis bu nekk ñu indi arabe bi ci kaw def wolof bi ci suuf firi ko ba muy 50 xadis juróom fukki xadis léegi ñu ne yeneen xadis yi incha allah dinañ ko mool téere boppam boo xam ne spécial téere xadis lay doon waaye fiqhul xadis lay doon xadis yi wax ci njënd ak njaay xadis yi wax ci takk sëy xadis yi wax ci ibadaat ak muamalaat ci tënk daal waaye fii buñ si bëggoon a yokk xadis yi 313 yi ñu tànnoon daanaka kon téere bi day romb xët yi nga xam ne moom la am looloo tax nag ñu tënk ñu ne léegi boo jàngee siira yeneen ba mu jeex nga jàngale ci xadis ndax tamit réew mi ni muy doxee néew na nga daje ab jullit fëgg ko mu mokkal fukki xadis wala ñaari xadis sax ci yeneen bi rawatina ñi nga xam ne jànguñu wala gëstuwuñu wala njàng xëy na rëcc na leen ñu ne kon nañ fi indiwaale xadis nga xam ne dina am jaar-jaar waaye tamit dina amaale njàngale ndax damay wax ni jëmmi jaar-jaar yi kese am na ay njàngale yu bare yoo xam ne mu ngi ci waaye nag xadis yi loolu lañ ci yokk dañ ko mujjee wàññi ndax xët yi xawoon na bëri yenn say sax mbokk yi dañ la koy jàmbat ne la téere bi moom page yi bëri na lool ñu ne ko waaw ndax ci kiñ doon bind moo mel noonu waaw munoo da ngay yenn saa yi da ngay bind ba bëgg a tënk waaye doo mën a tënk tellement que doo da ngay bëgg a bàyyi mbir wala nga ne mbir mi de su ma ko bàyyi xëy na boo xoolee ci biir téere bi xare yi dañ ko non seulement ñu demoon ci xare yi dañ koy indi waaye ñañ ca rey ak ñooñu it ñañ rey laataa ñu leen di rey ak ña leen rey ci yéefar yi yëpp dañuy indi seen i tur yéefar yi tamit ñañ ci rey dañuy indi seen i tur am na ci dog yoo xam ne spécial bunt yoo xam ne spécial ca ña faatu ci xare yi ci jullit ñi ak ña faatu ci xare yi ci yéefar yi yëpp dañuy indi seen tur moo tax benn mbokk daan na ma wax ni man moom su ma liiree ba àgg ci tur yi rek damay mel ni kuy jaxasoo tellement que damay gis ay tur yi ma miinut a dégg ma ne ko loolu nag mooy njëriñu xam-xam ndax tey ni média di doxee yenn saay pour nga leeral si réyante bi dëgg-dëgg day xaw a jafe am na loo xam ne foog nga dem ci téere yi rek liir ko pour xam ko loolu bokk na ci gën a bëril xët yi dund gi it yenent bi doomam yeeg ñi si mu jotoon am ay borom kër fu ñu jaar ak seeni borom kër yooyu yëpp daanaka mu ngi ci biir moo tax daal wax dëgg yàlla gànjoro gi moom li may faral di wax ni bu ko mbokk yi liiroon te xëy na retour yi ngay am du kii duñu moolaat du jeex ba ñu moolaat wala duñ ci am benn certification waaye dañoo gis ni wax dëgg yàlla mbokk yi liir nañ ko jël nañ seen temps te gis nañ gànjaro gi ci nekk loolu moo gën a tax ñu moolaat ko
taarix bi it li ma la ci wax xadiis it loolu moo waral ñu tënk ko ci biir téere bi. am na solo. di wax na rek ku bëgg téere bi mën nga woote ci numéro bi di 77 394 15 21. 77 394 15 21 téere bi ci làkk wolof lañ ko bind. ci làkk wolof lañ ko bind képp koo xam ne mën nga liir mbindum wolof. boo jotee ci téere bi da nga ko mën a liir. am na ñoo xam ne mënuñ liir wolof. ndax yaa ngi xalaat téere bi ak solo si mu am. jëm ko traduire ci français wala ci arabe. waaw téere bi am na sama benn mag bu doon wax nañ ko def arabe ma ne ko xanaa kay jéem ko toxal yóbbu ko ci français mooy gën a yomb. ndax bu dee téere arabe yi xaw nañoo bëri waaye ba tey bu ko aajowee tamit dañ ko def waaye français bi daal ñu ngi ciy xalaat ba am na ay mbokk yu ñu ciy waxtaanal ñoo xam ne incha allah dinañ ko mën a traduire nga xam ne ñun tamit dañuy mën a concentré ci yeneen téere yi nga xam ne ñu ngi koy bind. ndax wax naa la ko léegi ñu ngi bind ci xayaatu saxaaba ci wolof ñu ngi bind benn téere boo xam ne ci suñu mbokk jigéen ñi lay wax ak téere boo xam ne ci fiqhul hadis lay wax moo tax daal français bi ñu ngi ciy xalaat bu ñu amee tamit anglais bi incha allah dinañ ko def waaye pour l'instant daal ñu ngi ciy waxtaanal te bu ko mool ci français loolu moom xam naa du yàgg dinañ ci jublu. beneen bi boo gisee ñu def ko ci wolof. dafa xam nga wolof damay faral di wax ni arabisant bi mun na nab na bi takkale ba lire. ki jàng français bu góorgóorlu dina mën a lire. wolofalu latin bi ndax xëy na compliqué wul yenn compliqué yi donte ni. saa français yi moom ñi nga xam ne dañoo spécialisé français wolofal bi day dis ci ñoom waaw tellement que ba pare li ñuy tàmm di bindee wolofal ak wolofal bi ñuy faral di bind bokkul ñoom wolofalu français bi la ñuy bind nga xam ne tey boo doon bind xaadim da ngay def KH def A def D IM waaye bu dee ci wolofal da ngay def X def ñaari A muy xaa def D IM loolu mooy xaadim bu jub bi ci wàllu wolofal mu ngi noonu te yaakaar naa mbind mi mu ngi commencé am doole ndax lu ci mel ni waa wax wolof ak wax jàng ak xamle skippang yi ñu ci def ak page yi nga xam ne ñu ngi koy yaatal ñu bëri boo xoolee léegi sax waa Orange ak ñu bëri bu ñuy publicité ñu ngi jégalu ci kii bi ñu leen defal dañ titre bi ñuy bindee seen kii wolof lay doon wolofal lay doon wolof yi set lay doon da nga koy gis ci yéen ak ci yeneen kii yi nga xam ne bëgg nañ jàllale seen i message lu yàggul dara yaakaar naa président français ba mu njiitu réew mi di doog a toog ba mu koy bind message ba mu bindee français ba noppi dafa defaat benn wolof bu leer dafa ut ko traduire wolofal bu leer day leer ni lii moom dañ koo bind wolofal bu leer nañ mu daal di koy bind kon wolof bi mu ngi commencé am doole beneen bi boo gisee ñu gën a concentré ci mbindum wolof bi sawar ci loolu it mooy dañoo jàpp ni xam-xam jàngee ko ci saw làkk dafa ëpp solo ndax bëri na ñoo xam ne tey li nekk seen gàllankoor ak xam-xam mooy ñàkk jekku aw làkk am na ñoo xam ne ñàkk jekku làkku arab moo tax lu baree bari mënuñ ko xam ci seen diine moo tax lu baree bari mënuñ ko xam ci yeneen bi am na ñoo xam ne it ñàkk jekku arab moo tax seeni farata ak seen yu bëri xamuñ ko loolu ñàkk jekku arab moo tax léegi nag ñi nga xam ne yàlla dogal nañu jekku arab bi mën a bind ci français wala mën a bind ci wolof ñooñu war nañ mën a traduire téere yi nga xam ne am na solo ndax xam-xam ak làkk jotewuñ dara xam-xam la mosoo dégg ñu ne la pour nga nekk docteur foog nga jàng français kon anglais su boobaa ñoom seen wàllu médecine ku leen koy jàngal mosoo dégg ñu ne pour nga mën a opérer foog nga jàng français déedéet arabe bi kon ku leen di kon xam-xam la loolu xam-xam à part la léegi nag làkk la léegi pour yombal xam-xam ndax yenn saa yi dama koy faral di tooñee suñu monsieur yeeg enseignants yi xam ne ñooy jàngale ci classe yi ñoom dañ leen di obliger ñuy làkk français ci biir classe yi waaye xale boo xam ne CICP lay def mu ngi door a ñëw kooku déggul sax kaay lekk ci français nga nekk ci kanam suba ba ngoon di ko saa di ko expliquer mën nga ko jàngal 4 heures de temps yoo xam ne li nga koy jàngal dugg ci bopp ndax lan kii dèjà dafay tàmbali déggagul làkk bi kooku da nga ko war a làkk li muy dégg comme que njàng mi français la waaye explication yi war na mën a doon olof mu dégg ko bu ko defee mu mën a comprendre yenn saa yi nga dóor xale ndax da nga kaa làkk ci français comprendre nga wax ko ci yaakaar naa am na ñu ci def benn théâtre bu am solo sax nga wax ko ci olof rek mu xam ko kon jàng ci sa làkk dafa am solo te it nag ñun ñoo ci xaw a des ginnaaw mais dëkk yu bëree bari boo xoolee sunan abi daawud sarxa bi ci gën a mag muy awnul maabud sarxa boobu noonu ci ordre lañ ko bindoon gaa yi ñoo ko jël def ko ci arab ci làkk waa ordre lañ ko bindoon am na yeneen surux yoo xam ne ci sahihul buxaari ci làkku perse lañ ko bind ci farsi gaa yi ñoo ko jël defaat ko ci arab fathul baari arab la waaye fathul baari am na si boo xam ne ci làkku farsi lañ ko bind ndax ñooñu dañoo xam ne seen waa réew soxla nañ ko kon pourquoi pas duñ ko traduire jegeel maanaam am na loo xam ne dafa soril xam-xam te lan moo tax mu sori xam-xam mooy ñàkk jekku làkk waaye boo jekkoon làkk bi rek day daal di jege. Masha Allah la ma ci yokk rek mooy da ci am suñu intellectuel yi nag moom bu olof doxee dina bëri sama jëwriñ da koy faral dina bëri intellectuel yoo xam ne moom dañuy jàngiwaat moo tax ñoom olof bi dox arrangé wu leen ndax dañuy delluwaat jàngiwaat moo tax nga gis ñoo xam ne dañuy mel ni ñuy xeex làkk bi wala ñuy xeex kii naan dañoo war a bind français mooy suñu langue nationale waaye dañ koy jéggaane suñu langue nationale waaye dañ koy jéggaane fii olof lañ xam pulaar séeréer joola yooyu lañ xam enseignement général yooyu dañ ko see war a dugal
macha allah waaw mu ngi noonu. am na solo di fàttali na ñu ngi dalal al imam Oustaz Seydina Alioune Bary bind téere bi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngën ji mbindeef. léegi téere bi ak actualité. àdduna bi. du ma ne Sénégal rek. yonent Yàlla Muhammad àdduna soxlawaat na ko. lan nga nu mën a jox ne message. boo xam ne day bàyyeekoo ci borom téere bi. fii àdduna bi toll. loolu moom yaakaar naa fan yii rek maa ngi ciy def benn vidéo. gis nga jullit ñi dañoo boo gisee ñu xaw a na sax xaw a yaras ci mbir yu baree bari dañoo bàyyi ki ñu waroon roy topp ña ñu warul roy te ñooñu ñu warul roy dañuy xeexloo di ñu réeraloo ci ki nga xam ne moom la ñu war a roy. loolu moo ñu yóbbee tey par exemple imaginer tey bu ñuy def yenn séminaire yi di trouver yenn xal yenn solution yi ci yenn problème yi nga gis ay jullit daje fa ñuy waxtaan ba jeexal doo fa dégg ku fa wax xadis doo fa dégg ku nettali ni yonent bi daan dundee. te it nag amul fooy toll ci sa dund amul benn barab booy toll ci sa dund wala amul benn fooy toll ci sa dund rek lu dul ni am nga ci solution bi ci l'islam. kon bu ñu toppee orientaliste yi ak mustashriqoon yi nga xam ne daanaka dañuy bañ loo yenente bi di ñu ko présenté noo xam ne xoola baatu jihaad par exemple. xoola baatu jihaad nañ ko diaboliser yàq ko. te loolu Sëriñ Tuubaa woon inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa bokk tubaab bi jàkkaarloo mu ne ko terroriste na da ngay jihaad nangam sangam mu ne ko damay jihaad kay waaye ci xam-xam laay jihaadee maam Cheikh Omar al Fouti yi ak ñoom maam Alhaji Malick xoolal mosuñu daw baat boobu. léegi tey ab jullit dem ba am complexe boo déggee baatu jihadiste yenn site internet boo bindee baatu jihadiste sax dañ koy rejeté wala nga publier def ko ci sax dañ lay signaler envoyé la loo xam dañ leen naan na nga dindi publication bi. léegi loolu nag yaras ak ñàkk fayda rek mañ ko yóbbee dañ fay bàyyi suñu modèle Yonent bi alayhi salaatu wasalaam man gëm naa ni suñu président yi dañoo war a jël taarixu Yonent bi di ko jàng suñu juge yi noonu donte ni àtte wuñ ci mais xanaa dañ ci foree loo xam ne sax dina am tak wallaa bi mu def ci yow ba ci loi yi ngay àtte woo sax xanaa au moins di nga ci jiital benn ak ragal yàlla. léegi nag bu ñu bëggee mucc gis nga Yonent bi ñu ko wanee ginnaaw li yàlla waxoon ci alquran wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahsuruhu yawmal qiyamati a'ma gis nga képp ku woon ginnaaw li nga xam ne moom la fi yàlla wàccee jaarale ko ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek su dund doo nekk ci jàmm. yenn saa yi dañuy nekk ci ay problème nekk ci ay escalier ak ay fawda yoo xam ne dara duñ ko yóbbee lu dul dañoo bàyyi yoon wi ñu waroon jaar nekk ci yeneen yoon nekk ay complexe yoo xam ne dañuy roy loo xam ne maara day taale jullit feeg mu ngi tegu ci njàngale Yonent bi tegu ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàpp naa ni dundam du ci am problème bu amul solution. islam naka la islam di nekkee diine gu mujj yaa ko wax léegi yàlla yónni Yonent bi ci nit ñëpp yeneen islam ñi am problème yoo xam ne dañuy naan non islam moom naxaar nañ ko tegee ne mais loolu est-ce que sax xel nangu na ko yàlla yónniwul Yonent bi rek pour àllaaxira kese yónniwul Yonent bi pour àdduna kese daf koo yónni luy jagal suñu dund fii ak fañ jëm ak ñu koy ku ñu nekkul ku ñuy barkeeloo ko tuddee doom di tuddee ko fi tas rek yem ca déedéet kooku mais suñu dund la war a doon suñu maanaam Yonent bi amul dégg ma ne amul fenn saa sooy toll ci sa dund lu dul ni soxla nga Yonent bi ci fépp nag ci njiitum réew mi ci ku jiite kër ci imam bi dawal ko oto bi taximaan bi ba ci kii cak-cak ñëpp soxla nañ Yonent bi waaye bu ñu jëlee Yonent bi féetale ko ustaas tey bu ñëwoon rek rey gu bari gi am ci dëkk bi rek ñu ne Yonent bi jeex na mu ngi noonu Yonent bi ban solution la ci joxe rek jeex na bu ñu ñëwoon tey par exemple tey gis nga moo tax li ma wax sànq rek gis nga bu ñu wanee ginnaaw li Yonent bi jàngale ci ay musiba rek la ñuy nekk ñaata xeetu mërs ñoo fi am est-ce que buñ léegi xam nga dañuy faral di wax ni benn ustaas da koy wax naan nañ mos daara ji mais nañ mos Yonent bi maanaam nañ xool ustaas Alioune Sall nañ mos li Yonent bi jàngale ñu xool bu solution amul rek su boobaa ñu ne islam échec na ñu seetaan ñu bàyyi ko fa mais yéen mosuñ Yonent bi ba pare dañuy teg suñu intellectuel yi ci télé yi ñu ngi seetaan keroog seen débat bi am na solo trop ñi nga xam ne sax ay jullit lañ mais dañuy am problème mu àtte woo islam yi keroog maa ngi koy wax suñu daara ja ñu ne état islamique ñu ne noonu ñi fi nekk yëpp dañuy jël man leen yéen xanaa xamoo ne état islamique ci biir état islamique charia dafa prévoir na ay mbir yoo xam ne pour ñu nekkul jullit la prévoir na ñoo xam ne ay majuus lañ prévoir na ñoo xam ne sax xoolal nekkuñ ci benn diine wala yéen da ngeen yaakaar ne bu ñu ne état islamique rek day ñëw fii da ngay muuru wala ñu dagg sa bopp déedéet islam doxeewul noonu de Yonent bi nekk na Madina di dund ak ay juif ba ni mu fii bàyyeekoo nekkul adduna bépp islam Dakar rek am na ñoo xam ne desoon nañ ci seen kéefër bi te pourtant Yonent bi da doon jëflante ak ñoom kon bu leen yaakaar ne état islamique wala charia prévoirul ay mbir yoo xam ne pour ñu bokkul ak ñoom diina la wallahi azim si ñu lay cité gi ñuy dund bés bu ñu tegoon charia ci dëkk bi chrétiens yi dinañ gën a am jàmm athées yi dinañ gën a am jàmm ñëpp dinañ gën a am jàmm te islam du leen mës a xatal islam du diine buy fonctionner noonu kon bés bu ñu jëlee Yonent bi te it nag damay faral di wax ni ñiy diaboliser Yonent bi alayhi salaatu wasalaam
ñoom loolu day wane seen échec woote maanaam ñoom ca lañ nekkoon dañoo gis ni dafa échec yow jullit ñi musuñu diaboliser ci li nga nekk musuñu caricaturer ci li nga nekk yow au contraire yaay sonn di jéem a caricaturer seen yonent di jéem a caricaturer di diaboliser seen diine kon kay loolu mooy wane yow yaa ngi sentir ni ñoom ñu ngi roqal ci sa diine lu bare kon kay loolu échec la yow ci sa woote waaye du échec ci l'islam kon daal yonent bi moom mooy solution man moom foofu laa taxaw mooy solution effectivement mooy solution tey te moo koy doon ëllëg di fàttali téere bi ku ko bëgg mën nga woote ci 77 394 15 21 ñi nekk bitim réew mën nañ ko am waaw mën nañ ko am ndax damay faral tooñ waa réew mi ne leen daanaka daa mel ni waa bitim réew ñoo leen gën a bëgg xam-xam ah bon ñoo gën a jënd téere wax dëgg yàlla boo jaayee fukk mën nga ne juróom-ñaar yëpp bitim réew lañ nekk est-ce que ñoom moom wax dëgg yàlla ñu ngi koy jënd bu baax ba liñ mooloon sa jeex na bañ dañoo moolaat ci gàmmu gi nii macha allah beneen bi am nañ benn point de vente bu nekk Kër Massar en face hôpital bi ci maktab islamique bu fa nekk sëñ Fallou moo fa nekk foofu tamit ku fa dem xam nga yenn saa yi dañ am na ñoo xam ne problème mu fay livraison ak yooyu la ñuy am waaye foofu ku fa dem rek téere bi 10 000 francs waaw Kër Massar en face hôpital bi hôpital bu mag bi foofu boo fa demee rek am na maktab bu fa nekk insha allah sëñ Fallou mu ngi fa boo fa demee leen la jaay téere foofu ak fan lañ ko mën a amee waaw foofu pour l'instant daal foofu ak Tivaouane Pël xanaa ak Yëmbal Cité Comico waaye point de vente bi daal Kër Massar la ñi des yëpp livreurs yi ñoom ñoo koy faral di yóbbu ñi nekk ci régions yi tamit dañ leen di yóbbu am nañ Allo Dakar yoo xam ne dañuy liggéeyandoo ak ñoom foo nekk rek dañ koy jox téere bi ñu yóbbul la ko ba foofu téere bi 10 000 lay wecc waaw téere bi 10 000 francs lay wecc gàmma ngi jublu si ndax yaa ngi xalaat am équipe boo àndal Tivaouane waaw ni tey xalaat ndax gàmmu bi passé rek Tivaouane dama fekk maa ngi dal këñ sëñ Abdou Aziz Sy Junior te it ren tamit bëgg nañ demaat foofu inshallah booy dem yóbbaale téere yi waaw ku wax Maam Maodo moom wax yeneen bi borom Xilaasu Zahab nga xam ne wax dëgg yàlla dañuy gàggantikoo ci téeram lu bare Kaolack tamit ñu ngi fay waajal borom ndax bàyyi ñu soxoon na fa in tasaluni an sayyidi wa habibi fataha habibullah mal xayru ma wa ma fa man rama tarki fi siyaqi nabiyina faqad rama amran mustahilan wa muharrama gis nga ñooñu dañ mag ñi dañoo fonk ne yonent bi antal karimu anal xadimu taxran udim fii ka sana am ni ko Sëriñ Tuubaa waxee woon kon gis nga Maam Alaaji Maalik li mu indi ci Xilaasu Zahab mën naa ne daanaka ñun ñii moom dañoo bind dañoo xamul waaw ñoom waaye ñoom moom dañ ko doon dund yeneen bi waaw moo doon ñoom dañ ko doon dund kon buñ leen royee rek ci loolu ñoom moom mooy doo ñëw ne leen yeneen bi gën mbindeef ñu ci werante waaw ñi loolu moom ñoom moom weesu nañu foofu ba tax na pas-pas yooyu daal nañ ko gën a dëgëral fexe ba li naqari yéefar yi ñun mu neex ñu dëgg la yéefar yi leen naqari mooy fi ñu teg yeneen bi pour ñoom yeggu fa léegi nag luñ man ci nit la nitu kese la jàppe leen ko nitu kese danañ ko def léegi nag buñ naxee ay jullit ba am yuñ ba dugal ci biir diine ji ci ay pas-pas ne leen non bu leen ko teg nag fi mu toll xam nga bu demee ba ab jullit ñuy tàgg yenent bi muy jëli ay waxu yenent bi ne woon na bu leen ma tàgg comme ni ñuy xaw ma Iisa ibn Maryam ñu ko tàggee loolu yenent bi wax lu mu ci tàgg bu leen ma tàgg waaye dafa tere comme ni ñuy tàggee diw waaye xam nga leer na waaw xam nga dafa am ñoo xam ne maanaam mooy ñàkk dégg diine ni mu bonee rek maanaam yow jëmmi xadis bi ngay tegtaloo sa déggoo ko d'abord balaa ñoo seet yeneen xadis yi wax ci tagg yeneen bi maanaam yow jëmm bi nga jël rek yow déggoo ko daama daathu nasaara la bu sayri wax fii nabiyihim waxkum bi ma chita madxan fiihi waxtakimi daama daathu nasaara wallaahi yeneen bi da nga koy tagg attention waaye mooy tëndikul nasaraan yi fañ yegg jël ko def ko mu nekk doomu yàlla lu dul loolu nag wan sub ila daatihi ma chita min sharaf loolu moo firi xadis bi mooy firi xadis bi jeex na tàgg même boo jàngatoon na xadis bi ñu firi la bayit boobu da nga xam ne waaw yeneen bi ak moom am na cër bu nekk ci yàlla lu defal nag mais du yàlla du doomu yàlla wax naa bis ci waxtaan mu ne yàlla lu dul yàllaam ngi may na ko yeneen bi toog lu dul yàllaam gi may na ko yeneen bi yàllaam gi nag la fiir koo xam ne xajalu ci kenn moo tax mu ne ku ci xëccoog man sax sama yàlla gi ma duma la moo tax mu bañ bokkaale bañ utal ko morom bañ yàllaam gi la fiire moom la dul may kenn waaye lu dul yàllaam gi rek ràngal na ko yenent bi ne garaat sallallahu alayhi wa sallam léegi nag jullit ñi buñ xamee doole yenent bi nii nga def nii bind téere ci moom ñu koy waxtaane di jàngale siiraam day nekk nit ku kawe ci ñoom ba nga xam ne mahabbaam bu tàbbee ci xol yi rek day wulli xol yi te yu bëri yuy xew ci monde musulman bi nii jullit ñi ñoo réere yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mais bu fekkoon ne ñi ngi xam yenent bi di dégg turam tout le temps ñuy waxtaane siiram muy ngay wax nga koy tudd sa làmmiñ turam bi rek barke la turu yenent yàlla Muhammad bi rek barke la
tey téere bi maa ngi invité ñëpp ñu jënd ko le fait que am nga ko jënd nga ko taf ko nii sa bibliothèque wala sa néeg heure boo yeewoo yem ci tur wi nii rek xool ko sa bët rek yiw la ci ko xam kii ku ko xam nag ku xam ki mu doon ku mu nag waxumaa nag nga weesu xool turam bu sell wu màgg réew yi sa làmmiñ wi tudd ko ni mu nekkee comprimé buy faj xol moo tax suñu borom ne chaque jour na nekk seen làmmiñ su ngeen di taayee da ngeen koy tudd su ngeen di la xam da ngeen di tudd noddkat bi day noddu mooy seule personne boo xam ne saa boo xëyee di nga dégg turam wala nga tudd turam maa la ko dégg bu dee julli nga sax doo yem ci dégg ko da koy tudd bu dee doo julliti di nga dégg turam moom mu neex la mun a kari la maa la ko loolu yeneen bi rek moo ko am ci kaw kese la ko xasaan ne wa dammal ilahu isma nabi lasmihi ida qaala fii xamsin muaddinu ashhadu wa shaqa lahu min ismihi li yujillahu fadul arshi mahmudun wa hada muhammad xasaana ko waxoon ne yàlla bi mu nammee kaweel sang bu tedd bii sallallahu alayhi wa sallam li mu def rek mooy dafa jël turam bi rek tàppe ko tur yeneen bi boole ba noddkat buy nodd bu ne ashhadu an laa ilaha illa allah lu mu cay teg kii lay tudd wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kuy dugg ci lislaam boo tuddee yàlla tuddoo ko yàlla ne dugg ko mooy caabi ji ubbi pour nga dugg si ashhadu an laa ilaaha illallaah ashhadu anna muhammadan rasulullah liqaamkat bi moom lay wax taayekat bi buy taaye assalaamu aleyka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakaatu moom la ayyuhan nabi kooku moom la moom la de foo tourné gis ko waaw Sëriñ Tuubaa dem na ba ne ko huwa alladi faaqa siwa min al baraya bil huda xata bada katbu suma fi arshika al muaddami wallaahi nee na boo demee arasu yàlla doo fa fekk turum mbindeef bu dul yonent bi wa fil jinaani wa suxuuf wa bil wujuhi wal kuhuuf wa bir rimaaxi wa suyuuf xalaa kulle sanami Sëriñ Tuubaa nee na riiwu àjjana yi turu yonent bi ngay fekk ñu bind ko plafond yi nekk àjjana boo tëddee nii teen da ngay gis turu yonent bi nekk ci kaw waaw loolu la ko xasaane fatul xarsi mahmudun wa haada muhammad waaw kooku nag bu dara wàccee ci nun dayoom xam ne du nun lu dul li ñu niroo bind bashar mooy yàlla daf ko def muy nit jeex na loolu dong lañ niroo wax na ci benn xadis ne inni lastu ka hayatikum wallaahi loolu xadisu wisaal sax da koy jàngal waaw mooy boobu la xadisu wisaal bi mu ngi ci la waxee woon xadis bu jeex na kon mu ngi benn waaye dafa ne lastu mislukum beneen ne lastu ka hayatikum fekk rek woor na gaa yi ne dañ koy roy ci lu nekk rek ba mu xëy dogul gaa yi ne dañ dog mu ne leen bi mu ko yëgee muy ak a neexoon weer yu bañ a feeñ su weer yu feeñu toon ma dolli leen danaa woor ba ngeen xam ne du ma yéen te du ngeen man dëgg la ndax man yéen bu ngeen di lekk fii man maa nga fanaan fa yàlla waaw mu may leel di ma naan waaw yéen tamit dafa yéeme de trop bari nit koo xam ne boo koy wax sa léegi nga yéeme laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah Seex Ali jàngatal xadis boobu ci yenent bi gis nga de yenent bi nekkandoog saxaaba ni ñu ngi koy gis demul fet mi ngi nii moom wallaahi mu ne man bii ci yàlla laa fanaan mu may jox may lekk may jox ma nan fa ban fanaan la te gisoo ko mu naaw gisoo ko mu def naawul demul fenn mi ngi nii fii waxtu dog jot yaa ngi ko gis nii dem ñëw yéen a bokk julli wallaahi mu ne man ci yàlla laa fanaan mu may leexal allahu akbar kooku nga bëgg ko jël yow jàppee ko comme yow sa morom daal def ko morom waliyaatu billah non ñenn ñi problème dañu am problème ak yeneen bi maanaam yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam morom lañ ko jàppee mooy yeneen bi daal bachar la dafa am 40 ans yàlla yónni ko mu ñëw joxe mission maanaam comme yónni gi daal dafa mel ni daal dafa am 40 ans dem yàlla jox ko benn mission mu ñëw wax ko nit ñi taxaw di xutba di discours faato ñu suul ko jeex na ñoom yeneen bi kooku lañ leen présenté subhanallah koo xam ne dem na ba doon wax ne am naa waxtu bu may def ak yàlla boo xam ne malaaka sax xaju fa xadis boobu mu taxawee woon di xutba nga xam ne dafay xutba ba julli jot mu wàcc julli continué waat di xutba keroog saxaaba yi nee nañ lu mos a xew ak lu nam ma xew ba jant bi fay keroog yéen wax na kon daa am nag ci ñun ñu fàtte ak ñuy jàpp rek kon loolu moo lay wan ni kon amul fu ñuy toll ci àdduna loo xam ne islam amul solution ndax yéen wax na lépp waaw sallallahu alayhi wa sallam moom kay kéemaan la yéeme na kéemaan la lool yéeme na xam naa suñu waxtoo ngi jeex
lan nga ñuy indilaat ne message ci téere bi ñu jeexalee ko. nga joxewaat coordonnées yeeg fi ñu mën a amee téere bi. incha allahu taala incha allah rabbi di la jaajëfal ci ixtisaaraat yooyu nga def. ni nga ko résumé am na solo trop man moom li ma ciy gën a farlu mooy li ma ciy gën a soññee pour nit ñi farlu ci mooy nit ki boo amee ab yeneen mu nekk sa royuwaay da nga koy gëstu. important da nga koy gëstoo ko fi nga ko war a gëstoo bàyyi déglu waxu daanukat yi ak yi nga xam ne xam nga mos naa def benn émission ma ne leen siira sax yenent bi yenn saa nga gis ci ay mbir yoo xam ne dëgg yàlla dafay jéggi déppawut ak alquran. bokk na ci li gën a li ñu motivé loolu ci la bokk ndax yenn saa nga dégg ab oustaz wala ab waarekat di wax loo xam ne da ngay naan kii fan la jàngee wala xanaa xamul lii muy wax nii am na lu ko dàq lu yàgg. yooyu nag dafa daje yenn saa nit ñi di nettali loo xam ne maara day taale kon xam-xam dañ koy gëstu du dégg naa waaw te it gëstoo ko ci masaadir yi nga xam ne moom nga ko war a gëstoo ndax bindkat yi dañoo bëri te nekkul lépp lu ñu rëdd rek ci muy ñuul nekk ci kaw kër rek jeex na loolu dalil la déedéet dafa am fu ñuy sukkandiku yeneen bi dañ ko war a gëstu xam bu wér. benn mag da doon wax jàngee leen Serigne Touba mi ci téere yi te bàyyi Serigne Touba mi ci mbedd mi ndax li ci téere yi sëñ bee ko waxal boppam waaye li ci mbedd mi nag gars yi ñooy wax rek ngir seeni poos yeneen bi noonu la mel lépp luñ koy waxal xoolal ndax léegi jamono toll na foo xam ne xam-xam yomb na. waaw li fi nekk mooy ñàkk farlu ak farlu. waaye xam-xam moom yomb na yomb koo xam ne ku ci bëgg xam lu la yitteel fi mu ne ni am na ñoo xam ne xamuñ dara waaye bu ñu bëggee lu ñu yitteel dañuy dem ci Seex Google am lu ñu ko laaj ci seen i yëngu ci seen i mbir wala bu ñu waree jënd benn mbir sax tàppe xool yenente bi lépp loo tàppe mu indil la su ko defee am nga oustaz bu lay jege nga gëstu téere bi tamit noonu la mel képp koo xam ne fexe nañ ba góorgóorlu lépp lu ñu fi indi wax naa ko ci biir téere bi nee naa leen bind ci yenente bi lu bees moom faat na li fi nekk mooy yeesal ak jegeel lu sori woon ndax dafa am ci ay téere yi sukkandiku ba bind ko te téere ay ummuhaat lañ ci wàllum siira kon boo jàngee téere bi di nga xam lu bëree bëri ci yeneen te di nga ko mën a roy ak koo mën a doon mos naa wax ci benn waxtaan man leen alquran mooy téere boo xam ne saa yoo ko ubbee gis ci la lay waar ak noo mën a toll gis ci la lay soññ boo nekkoon ci lu baax di nga la soññ ngir nga yokk boo nekkoon ci safaan di nga gis loo xam ne da lay wax pour nga daytalu ci safaan gi nga xam ne moom nga nekk noonu la histoire yeneen tig mel tey kuñ la royloo da nga kaa war a xam su may dégg oustaz Makhtar te xaw ma ko mun naa ko bëgg nii rek waaye bëgg bi teguwul ci xam-xam waaye su ma ko gëstoo ba xam ko bëgg gi day am fu mu tegu maanaam dafa am loo xam ne mooy doon fondation mooy doon fondement wu bëgg gi léegi nag xam siira yenente bi noonu lay nekkee fondement wu bëgg yenente bi alayhi salaatu wasalaam waaw kon boo leen bëggee yàlla na ngeen topp yenente bi waaye di woote ni da ngaa bëgg yàlla ba noppi doo topp yenente bi amul sens topp yenente bi dafa am fu ñu koy toppee mooy da nga kaa war a xam te siira dafa am bokk na ci lu tax nit ki war koo jàng rawatina histoire yenente bi mooy damay mos naa ko wax sama benn xarit nee naa ko xanaa xam nga boo góorgóorloo ci jàng taarix yenente bi rek mën nga nekk faqih mën nga nekk muhaddis te doo ko yëg ndax dafa bëri loo xam ne li ñuy àttewoo ci diine ci boo jàngee taarix di nga la ko indil yenente bi nan la doon séddalee ayam yi naka yenente bi naka la daan jëflante ak soxnaam yi yooyu booy gëstu siira waxuma la sax nga jàng xadis da nga koy gis kon kay gëstu dund yenente bi dina la dimbali ci yu baree kon daal message boobu lay lancé mbokk yi nañu xam nañu maanaam gars yi dañu naan xam Bàmba jot na waaye xam yenente bi damay faral di wax ne suñu mag ñi xam nañ leen de waaye yenente bi dese nañ koo xam nu ñu réeree benn partie suñu mag ñi noonu la ñu réeree yenente bi te suñu mag ñi dañoo am mag seen mag mooy yenente bi alayhi salaatu wasalaam moom rek lañ doon liggéeyal boo xoolee seen bind moom rek ngay gis ñu koy tagg di leeral ay njàngaleem kon kooku dañ ko war a xam bu baax a baax mooy tax ñu mën koo teg fa nga xam ne foofu la yettoo te da ngay gis jullit boo xam ne mën nañ wax ci yenente bi lu juunu te du ko mën a weddi lan moo tax xamu ko da koy gëm nii aveuglement rek di dem mais fekk islam wootewul foofu islam diine xam-xam la diine yaqin la kon daal téere baa ngi noonu ku ci teewoo boo ci wootee ci limat yooyu ñu joxe rek di 77 394 15 21 wala nga dem ci maktab islamique librairie islamique bi nekk Kër Massar en face hôpital bi di nga am téere bi insha allahu rabbi di soññu gars yi nag ñu gëstu ñuy jàngee xam-xam ci seeni làkk ñi nga xam ne ñooy jàng classe oustaz yi nga xam ne spécialisé nañ ci arab ba sori ci it ñu góorgóorlu di ñuy jegeel xam-xam yi nga xam ne sori woon na indi ko ci làkk yi nga xam ne mooy làkk wolofal bi beneen bi damay faral di wax ni man pël laa par exemple xalpulaar laa waaye tey fii nii par exemple yow séeréer nga man xalpulaar laa waaye fi mu ne nii ban làkk la ñuy wax wolof loolu yàlla moo ko mooy wolof ci réew mi kon nag ba ci taassub yoo xam ne day jëm ci wàllum làkk yi mën nañ ko tegandee ne te focaliser wu wolof bi tamit bañ a gis benn pël buy làkk wolof bàyyi ak séeréer buy làkk wolof tax mu yaakaar ne wolof mooy gën beneen làkk bi déedéet waaye làkk jumtukaay la outil la fi mu ne nii jàpp naa ni ñi xeexal wolof sax mu tax wala ma jënd téere wolofal liir ko ci laay gën a war a mën a fier que jënd téere français di ko liir ndax français bi dama koo jéggaane kon nag te assub bi ci ñaari taraf yëpp nañ ko bàyyi te xam ne làkk moo ñu boole xam-xam moo ñu boole lu yàlla dogal rek dañ koy nangu
kon loolu daal ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ndax yenn saa yi nga gis ci ay kàddu yoo xam ne juunu yoo xam ne mënoon na ñàkk daal. am na solo aywa. jërëjëf man nag xam naa du ma séeréer comme séeréer yi yeneen sant bi rek lañ bokk. sant bi kon sant bi ma yóbbaale. Saar daa am na Saar xam nga am na pulaar yi. am na sax pulaar yi sant Saar waaw sant Saar gisoo. est-ce que waaw loolu de day am Saar moom suñu Saar. am naa sama benn grand xalpulaar soxna am Saar la. mu ngoo gis nga. man yéen a xam ne am na xalpulaar yi sant Saar léegi dama naan jàppal nag séeréer yi. fu ma leen fekk ak xalpulaar yi rek damay jàppale séeréer ndax dama. waaw da ngay yaakaar saareelu séeréer gi lañ may gën a féetale waaye daal depuis ma xam ne am na xalpulaar yu sant Saar moom ci laa ne xaaral léeg-léeg may xaw a équilibre kon mi ngi noonu kon ñi ngi dara doon Seydina Alioune Bari bind téere bii di Mouhamad Ngën ji Mbindéef di téere boo xam ne ci làkk wolof la ko bind waaye nag ci téere siire yu mag yi nga xam ne ñooy delluwaay yi fa la dellu jëlee fa njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon nañ ko lim sax dañ ko fàtte suñu delluwaay bu njëkk mooy alquran macha allah boo xoolee alquran dafa ci bëri loo xam ne ci dund Yonent bi alquran yaxal na ko dëgg la moo tax suñu delluwaay bu njëkk alquran la bañ paree dellu nañ ci téere bii di siratu nabi ibn Hisam téere boobu yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko bañ paree dellu nañ ci siyar alaami nubala bu imaamu Zahabi moom it jëlee nañ fa yu bëree bëri dellu nañ tamit ci al bidaaya wa nihaaya bu Ibn Kasir dellu nañ tamit ci asbaabu nuzul bu Hakim an-Naysaburi ndax téere bi am na ay ayat alquran yi indi ci biir yoo xam ne dañuy soxla asbaabu nuzul yi dellu nañ tamit ci tafsiru Tabari mi nga xam ne moom lañ doon wax sayxul mufassirin lu bëree bëri tamit indi nañ ko ndax aaya bi dañ lay wax aaya bi wax la numéro verset bi numéro aaya bi wax la tamit ci ban saar la nekk yooyu yëpp muy dëxañu ci biir téere bi xadiis yi ñu ci indi tamit ci sixaaxu sitta lañ koy jëlee yenn saa yi nag man leen sixaax yi du sitta waaye tis'a la waaye sixaaxu sitta moo gën a siiw Buxaari Muslim Ibnu Maaja ak Tirmizi ak Nasaayi ak Abu Daawud boo ci yokkee Muwatta bu Imaam Maalik nga xam ne mooy ndayu téere xadiis yi ak Musnad Ahmad ak Sunanu Daarimi muy juróom-ñeenti téere yi nga xam ne mooy delluwaay xadiis ci waa ahlu sunna macha allah ci daal lañ dellu ba bind téere bi am na solo kon mi ngi noonu 77 394 15 21 di sant ñëpp di leen gërëm ci seetaan bi xam naa émission daayira bi moom incha allah ak yéen danañ wéy di ànd talaata jii di ñëwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu soobee yàlla ñaan yàlla ñu fekkee gàmm gi ak jàmm waaye tamit wéy leen di ñu topp ci émission yi nga xam ne danañ ko amal fële ca DTV ci fanu gàmm gi semaine boobu incha allah ci spécial gàmmu ak kër mag ñi gàmmu incha allah jërë ngeen jëf ci seetaan bi jërëjëf Seydina Ali ci wuysi bi di wax ne ñëpp rek nañ ci jàpp ut téere bi waaw ku mënta liir wolof yi tamit ut ko rek di ci jéemantu waaw jëmmi yor téere buñ bind ci Yonent bi rek barke la waaw ba man téere bi mu génnee laa ci am waaw bi mu génnee laa ci am bokk na si ñi ko njëkk am moom mu ngoog bi mu génn te yéen ñëpp na ngeen ci am di nuyu waale suñu Abdou Karim mi nga xam ne moo sabab waaw di saa wala bu mag di bindkat moom dimbale ndeysaan suñu Abdou Karim ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax jàmbaar la dëgg la jàmbaar la ndaw lu yaakaaru la macha allah bëgg xam-xam yal na ko yàlla lafal cat kon téere bi ñaari junne rek lay wecceekoo matul sax 20 euros wala $20 yéen waa Europe yéen ñëpp ut leen ci téere bi su ngeen wooyee seen naal yi dana leen wax fan ngeen di jaar ba téere bi ngeen jotti ngeen yor ko ne man kat wax dëgg sama cofeel ci Yonent bi tax na ma jënd téere bi ñu bind ci moom ngay jéemantu nag di liirantu ndànk-ndànk waaw Yonent bi bokk na ci liy tax sa cofeel ci moom yokk mooy di déglu ay waxtaan yi ñuy wax ci moom di dem di liiri ay siiraam même boo déggul arab am na téere yi comme nii ci wolof lañ ko bind yee ñu ngi ko bind ci anglais yee ñu ngi ko bind ci français nga dem ci di liirantu waaw di liirantu mënoo sopp koo xamul mënul nekk c'est impossible mënoo sopp koo xamul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sopp ko rek ngëneel la sopp ko rek ngëneel la gannaaw moo ne almar'u ma'a man ahabba jam su nekk kam sopp lay àndal waaw bu dee yow Yonent bi nga sopp ànd ak moom loolu ngëneel la te nag bokk na ci li ñuy dimbale ci sopp ko lu mel nii mooy jéem ko xam jéem a xam ay saxaabaam ay soxnaam ay sëtam jéem a xam fi mu jaar ñu ko yàlla yónnee mission bi fi mu jaar gàddaay ga rañaan ga xeex ya nam daan soloo nam daan lekkee war waayam ya jikkoom ya sallallahu alayhi wa sallam topp ko ba génn àddunaam ak la ci xew nangam waaw yooyu da ngay doon nekk jullit bu fier ci sa Yonent waaw mu gënal la lépp boo ko xamee waaye boo ko xamul tey kimit yi xew ni yu xal ko yi léegi ñu ngi saaga Yonent bi dinañu wax ko
laa ilaa keroog ma ci gis vidéo tuuti sama àdduna tukki. man kay def naa benn publication benn kii ñëw waaye wax na ci wax yi doy waar. subhanallah di askanaloo fi ay maam fii ci réew mi. baax na bàyyil bu ma ñëw man danaa ñëw ci yéen damaa ñëwagul seen terrain rek mais su ma ci ñëwee. doy nañu waar ñu réew te xalku dëgg nag. dayoog réer xalku. ay nit ñu xalku. boo ko déggee lu bon la mu wax ci làmmiñam jëme ko ci sang bi. subhanallah laa ilaaha ku ma ko tëraloon ma ne ko teq ren di man mii rek. nga xam ne loolu du duggee mooyee sax du ma ko génne sama làmmiñ. keroog sama xaal toll na foofu. teq ren di kooku. xam ne yiw la jaamu yàlla gu rëy la ma rendi ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dem ba jaral la ba yegg la foofu nag. Sëriñ Tuubaa waxoon na ku ñaawee teggin yonent bi. loolu gis sama tegginu xalima. déedéet. faaw yonent bi li ñaan ay fanatique ak noonu mu yegg mu jaral ñu loolu noonu. waaye fekk ñu ngi toog naan non bàyyi leen ko yàlla ak nangam. kii bés wax naa yàgg naa ko wax ma ne bés bu ñu toogee ba kii ñu woyofal ko ci ñun. béboo ñun ñëpp nañ dem toog ay sëriñ ak di yéeg yooyu yëpp. day màpp ci suuf. ndax ñoom ñëpp ci yonent bi lañ defar. li tax ñu topp mag ñi nekk fii ku fi bàyyi woon yonent bi ñu bala. Sëriñ Tuubaa cërëm bi Seydi El Hadji Malick cërëm bi Cheikh El Hadji Ibrahima Niass cërëm bi Cheikh El Hadji Omarul Fouti cërëm bi. ku ci nekk ci ñoom yonent bi moom moo la tibbal. ku ci déclaré woon bi ngay dund ne ba nga yonent bi sa bàmmeel picc du ko ran di ko ziar. yonent bi moo leen def li ñu doon. léegi nag boo bëggee daaneel mbir. mais da nga garab gi da ngay fexe rek di gor ci suuf. dàtt bi buy daanu bànqaas yëpp ay fàq wàccaale ci suuf. kii buñ seetaanee ba mu wàccee ci sunuy bët ñëpp cëppeelu. te loolu nag doo am. kii am na loo xam ne yàlla sunu borom sax mën nga ko ñëw tooñ ba wax nangam yàlla jéggalu tuub ñu baal yenent bi dong moo am ci àtte nga saaga ko tuub duñ la baal. teq lañ lay def kenn du la baal. borom Chefa boo demee wax na ci lu bari xaar yaa masha Allah. yàlla doole ñu sutura. subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. jërëjëf bari xayri xalqillaah yaay gën ji